هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. Ibn Ousmane da nga delsi waaw Baye Habib delsi naa acca loo indiwaat waaw barakallah ñu ngi amaat contentement bu baax ñu ngi teewlu bu baax macha allah mbokk moom mu mujjee ñi koy wax amin yaa rabbi ci ñaan yu wala ñaanal ak bépp julit bépp mbokk taalibe macha allah waaye dama ci dolli tuuti rek mooy maanaam waar wi nga xamante ni nekk nga ci maanaam damay ne comme ça li nga war a gën a dollil gaa yi mooy nañuy musaakara tamit maanaam mbokki taalibe yi muy ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci faydu bi maanaam nañ dem di dox nañ dem di musaakara di sëyru ndax amul sikki ne loolu daal mooy liggéeyal baay bi li gën a rëy ndax tey ñu bëri nii li ma la wax nii ñu ngi ci faydu waaye yoonu sayru sax maanaam doxuñu sayru lu dul bañu tarbiya ba am fatku rek foofu lañu yem taxaw waaw kon nag liggéey bi loolu tamit ci la bokk ala kulli xaal waaye dama naan tey bu fekkee xalifa yàlla moom lu am la lu existe la ndax amul sikki ne lu yonent bi sax yaxal la ndax amul sikki ne 100 ans yu ne rek maanaam xalifa yàlla moom dina am ci jamono boobu xalifa yàlla bu amul rek booba àdduna bi dootul exister dootul mën a nekk. mais kii nu mu tuddati Ibn Ousmane ndax mën nga maa tàqalee xutbu fardu jaamia ak xalifa yàlla. waaw fardul jaamia maanaam xutbu samaan bi ñu tuddee fardu jaamia xutbu samaan bi ñu tuddee fardu jaamia ak xalifa yàlla ndax mën nga ko tàqalee. waaw xutbu samaan moom buñ ko waxee tey maanaam tey ay maanaam kalteer la yoo xamante ni tey mu ngi mel ni dañ koo tudd ki ne may xalifa yàlla bi wala ki ne may xutbu samaan bi maanaam kooku boo xoolee dafa woote maanaam benn woote la rek dégg nga. lan mooy différence xutbu samaan ak xalifa yàlla loolu laa la laaj. entre différence moom laa la wax ma ne la xutbu samaan ak xalifa yàlla. ki ñëw woote woone xalifa yàlla laa kooku li mu woote woo mooy man may xutbu samaan bi rek. déedéet xam nga nu mel. dafa mel ni da nga ne ki ñëw oote woo ne man maay gouverneur wala man maay préfet bi man maay président moom mooy président bi rek. du benn fonction yi bokkuñu. xutbu dafa am fonction boppam bu muy dox. xalifa yàlla am fonction boppam. il faut nit ñi. fexe ba ràññale ñaar yooyu mooy xutbu samaan ak xalifa yàlla xam nga bokk na ci li tax may Babacar Ndiaye toujours gars yi dama koy laal nangam xàmmewut ñaar yooyu moo tax des fois mu ne man maay xalifa yàlla bi des fois mu ne maay xutbu samaan bi yow mii di wax sa wax bi nga wax léegi firndeel na ma ne xàmmewoo ñaar yooyu parce que nee nga ne ki oote xutbu samaan bi moom moo oote ne mooy xalifa yàlla léegi nag te ñett lañ bokk ñett xalifa yàlla xutbu samaan mu jaddit du benn te tamit toujours da ngeen di jël xalifa yàlla tuddee ko mu jaddit xalifa yàlla ak mujaddid du benn mujaddid par téeméeri at lay am yaa ngi may dégg ki nga xam ne nag moom mooy xutbu samaan mën naa am benn at bi ñaar fukki xutbu samaan mën nañ ci am mën nga koo toog léegi ñetti weer nga génn àdduna keneen toogaat xutbu samaan amut nga fiy jógee ñuy xaar maqaame buy jógee ci yow dellu na ci keneen ci borom loolu du xaar téeméeri at soo ko bëggee firee nag waxu yonent bi ne yàlla wax ne yàlla dana ebal téeméeri at yu nekk koo xam dafay beesal nit ñi seen diina nga ne mooy xutbu samaan juum nga parce que téeméeri at la yàlla wax téeméeri at mooy que ne bopp borom mën naa dee fekk moo doon mujaddid bi mu nekkee mujaddid bi mu ngi ko amoon ci maanaam 1930 ci masalan 1950 ci la génn àdduna léegi nag 1930 1950 ba 1200 diggante boobu teewul moom mooy mujaddid bi beneen mujaddid dootul amati téeméeri at lañ wax yu nekk benn mujaddid mooy am léegi nag mujaddid yooyu am na boroom xam-xam yu wax ne léeg-léeg ñu ne diw mujaddid la fekk diw moom du mujaddid xutbu samaan nag par maanaam ndono la amut ay at amut nangam xutbu samaan du folleeku day dee maqaama mi toxu dem ci keneen loolu mooy xutbu samaan
maanaam nit mën na koo yor tey dund ci ñetti fan génn àdduna ni mënu ci dund ñaari at génn àdduna ni mënu ci dund at génn àdduna saa bu borom dee am na beneen xut bu war a dina taxaw xalifa yàlla nag xalif daairatu xàq yi la borom kenn lay doon duñ ko jiitu ci maqaama mi duñ doon maqaama mi gannaawam. waaw léegi ma ne léegi lan mooy fardul jaamia kon. fardul jaamia mooy kenn nag mbooloo mi xam nga mbooloo xut bu samaan. al axtaabu kasiiruna lañ wax. waaye wal fardu waahidun du miin nga wax boobu. donc lan mooy al axtaabu kasiirun mooy dañoo bëri mooy soo demee ci daayira nujabaaw yi da ngay fekk ñu ne la ñi ñuy tuddee ak nujabaaw 313 la ñuy doon ñi ñuy tuddee nuqabaaw 40 la ñuy doon ñi ñuy tuddee ab awtaat dégg nga ab daal kon 6 la ñuy doon ñi ñuy tuddee al awtaat 4 la ñuy doon al awtaadul arbaa ñooñu ay axtaab lañ moom la ñuy tuddee al axtaabu arbaa. axtaabu arbaa dafa am lu ñu tuddee xutbul maghrib xutbul masriq xutbu simaal xutbu yamin am lu ñu tuddee xutbaanitul wusta mooy xutbaanitul usma. léegi nag kooku mooy kenn ki nga xam ne moom daayiratu xutbaaniya moom kese moo fa toog ñu ne kon fardul jaami o kenn ki dajale mbooloo mi la loolu mooy fardu jaami o loolu bokkut ak xalifa yàlla ba tey man sëñ Ousmane man li may wax ni du lu ma faraatu de dama ko xam-xam bu leer maanaam seen problème bi ngeen am yéen dañ xam nga yow ni ma la déggee da ngay gëstu xam-xam c'est-à-dire que yow même boo gëmee pas-pas boobu dañ la koo gëmloo mais yow yaa ngi doon gëstu xam-xam mais gis nga réeral bi mooy xutbaaniyatu bokkut ak xilaafatu te tamit misri yi mi nga xam ne mooy sëriñu seexul xayri boo demee ci xaanaabil bi tontu na ko bañ ko laajee xutbaaniya daf na xutbaaniya daairatu xalqiya la yatawaarasuha ar rijaalu bayna daairatayn góor ñi dañ koy doonante bu dogoo ci kii dem ci kële ñu laaj ko xilaafa mu ne xilaafa nag daairatu xaqiyu la saahibuha waahid laa yurasu baadu dégg nga lan tusbaq ilayha wala turasu baadu kenn du ko jiitu ci maqaama mi te kenn du ko doon ci maqaama mi su boobaa yow da ngay amaat beneen muskila mooy bu fekkee ne dañ ne mooy bàyyi kon bàyyi Seexu Tijaan ko ci jiitu bàyyi Daawuda ko ci jiitu bàyyi Aadama ko jiitu problème yooyu ngay am problème yooyu nag boo defee musakkara ci waxu bàyyi da nga fekk fu la bàyyi wax na la man maay aadamul arwaaxi man maay amilul amaanaati su ma nuyu an yaa Daawuda dégg nga man maay ki ñëwoo fi hadrati xay bi an yaa Ahmad Tijaani nga gis ne tey ci ay waxam boo ci musakkara da ngay gis ne ndeke kon li Ibou Diouf wax ne ka daan yebleetu jëmmam far na teew kantoŋ boroom ma ci gën moo di Sidi Barham ndeke kon bàyyi mooy xalifa yàlla bi c'est-à-dire ay mbubam ak ay masaayiram ak ay nuwaabam boo ko ràññiwul yow da ngay foog ne jamono bu ne day am xalifa yàlla du noonu de mujaddid il faut mu xam sariya dafay ñëw eesalal nit ñi seen sariya mais mujaddid boo xam ne xamoo sariya mënta ne ndax li ma la wax leer na al Ousmane fexeel ba laajal sa sëriñ lan mooy différence entre xutbaaniya ak xilaafa ak mujaddid ñu bari dañ koy boole te du benn sëriñ bi wallahi leer na de lii de dafa leer ka Shamsu wa Duha Latifu moom sax mu doon am li ma doon yóbbante waaye heureusement yéeg na هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله